sëñ bu Mbàkke Mbàkke baal la xam nga jaamu yàlla day indi leer Modou photo Baara Dolli Mbàkke sëñ Baara Dolli Mbàkke xam nga sëñ bi suñu xarit la ñu ngi nuyu baayam suñu soppe la day diglu wal fajiri ñu ngi nuyu nag 16000 personnes yi ne ci live bi di bàyyi xel di seetaan Modou photo Baara jàppandiwul bu jàppandi nañ dem ci élément bi rek bu ma dee ci élément bi ñëw nga wax ma ko ndax dañoo bëgg a gis leeruk sëñ bi Cheikh Abdou Baara Dolli dem def na sorti nee na Sa Ndiogou da koo tooñ dafa am yu mu ko wax ba tax moom it mu am yu mu wax tudd ci Assane mi tuddaale ma ci ak yu baree bari ñu dem déglu ci ko bala ñoo dellu si ci jataay bi. Sa Ndiogou du nit ku baax. yàq der sos fen la fi nekk ku mel noonu nag da ngay leer askan wi leen kii nii la mel dama lay wax rek ay preuve xoolal ñett yëpp ay envoi la ñett yëpp envoi la Orange Money. le 15 janvier à 16h59 envoyé naa Sa Ndiogou fukki junni may ko. le 6 mai 21h44 envoyé naa Sa Ndiogou fukki junni. le 17 juillet 17h46 envoyé naa Sa Ndiogou fukki junni. lii nag moom laa mën a gula wax te am na leneen lu des. kii nii la mel da nga koy defal tranga dem moom ba defalatoo ko mu di la xas ak di la santa te lépp lu mu wax day duul parce que koo ne du ma la topp fi ngay jëm daa soriwul ba ma ko xamee ba tey mus sa toog si plateau wax mu wax ju rafet dañ koy fay wala ñu yebal ko wala mu bañ ma ngir ni ma yàlla def benn anecdote dem naa sama papa ñu bokk toog Touba këram muy seetaan émission Sa Ndiogou bi dem na tes ko ba rongoom di tuuru parce que wax ju ñaaw ji ma Sa Ndiogou di wax te sama baay toog keroog woo na ko téléphone ni ko mënoo bàyyi sama doom ji ngay wax ju ñaaw te nekkul si moom Sa Ndiogou ni ma du ko defati barki démb defaat na ko te lii ma la wax nii ay envoi yoo xam man maa ko envoyé Sa Ndiogou di ko dimbale ci loo xam moo ko sàkku ci man mi ngi nii Assane Misra nag ak Sohaybou du ma leen waxagun dara parce que ñoom ñëw nañ salle bii fii ñëw nañ fi ñoom ñaar waaw Assane day ruubee Sohaybou tamit taalibe la xam naa ko parce que day déglu parce que wax jooju waaw loolu dama koy dëggal ni mu waxee nag moom xam naa ne miin na kër gi wax jooju Sa Ndiogou moo parce que Sa Ndiogou dafa ma bañ mais ku bëgg a gis nitu sawar a koy dox xoolal Sa Ndiogou parce que mënoo dund sa dund yëpp nga di ko wax si deru jàmbur wax ju ñaaw di sos di fen ci loo xam ne dëgg ngir yàq dara ban koy dagg ay TikTok ba waa bitim réew di ma ko yónnee di bind mbert Sa macha allah da koo jar Mbacke Balla Modou ma xool photo Mbacke bi Mbacke déedéet du bii de Modou du bii photo sëñ bi laa wax ba jëmmi photo sëñ bi nga ñu wane léegi nii photo sëñ bi photo bi nga ñu wane léegi nii bi mu ànd ak Sa Ndiogou leer gi dong dañoo bëggoon taafeeru ci weer leer gi rek daa def nii macha allah fii doo nga ñuul waaye kanam gi leer na nañ xam naa fi lay jaamoo yàlla xam naa dina Modou lijjanti na waaw damaa foogoon voilà macha allah Mbacke da koo jar loxo yi doo nga des nag loxo yi doo nga des waaye wax dëgg yàlla jëb yi moom xees na pecc Mbacke jërëjëf waaye macha allah leer gi la xasida yi la xam naa ne ak leer gi Mbacke di leen ci dikk voilà ñaw déggal lii rek Mbacke ñoo ngi siyaar bu baax leer gi la Assane lii la sëriñ bi wax alaaji dinañ ci ñëw moom ci lim ci am waaye daal ginnaaw daal keroog liñ fi sorte bi ñu def fii moom kàddu yi la jubal nee naat ñëwagul ci ñun maag yow buñ paree nañ ko woo rek saraxu ko mu bañ a ñëw ci ñun ndax nag wóorut mën na fee génne loo xam ne suñ mbokk yi dañuy am ay jafe-jafe kon nag Mbacke loolu pour ñu lijjanti maay ko suñu kaa buñ paree Sa Ndiogou ne lijjanti kaa am waaw am na solo Sohaybou Cheikh Abdou Mbacke Bara Dolly ñu ngi koy nuyu ñun moom sunu xarit la yaakaar naa ni man bu ma ko digloo damaa jàpp ne dafa dëpp carte gi ndax problème bi moom man mii la à part man it yow mi dem nga fa kon nag bu fekkee ñun ñaar ñii nee na ñun moom garaaw dem nañ fa wax ak hélas xañ na ne li ko hélas di feeñal moo ko naqari waaw ndax man mii rek diggante démb ak léegi information bu nekk nit woo na ma wax ma ko ci moom man leen déedéet ñun moom doxewuñ noonu xañ na doonte moom mën nay wax loo xamante nii nag mën nay taqale daal jël fii boole leeg teg sànni mu dem jàpp ni nit ñi dañ si jàpp mais ñun duñ doxee noonu ndax boo demee Touba Njaareem xam nga ko du Touba Njaareem foofu mu dëkk si tournal bi noonu jaay côté café bi waaw benn waaye nee na benn suur dañoo ñëw romb si jaay côté café mu wàcce weer bi nuyu ñu yëkkati 5000 jox ñu ko nee na beneen waaye bi ne ko delloo ko ndax bu demee danaan maa leen di may xaalis après ñu delloo ko 5000 mais bi ñu ko delloo 5000 bi si la daal di dem mu ne ma kon yàgg naa def lii mais am na ñu ko yàgg xam man nag moom man mii di wax ak yow wax dëgg yàlla mas na ma fi yónnee 100000 yónnee waat na ma fi 100000 moom waaw mas na koo def mooy bi mu bëgg a dugg si Ousmane Sonko jamono yi nga xam ne bëgg na duggaat si Sonko daal daa bëggoon jaar ci yow de dugg na man kay ku fi jaar dugg waaw yow moom kon yónnee na la kon ñeent waaw man moom ñeent fukkam moom rafet na si man xamul tax nangu ko wax nag nangu ko waaw na ko war a wax man mii bañ déggantee laa ne ko sëriñ bi mu ne ma ne ko sa ñeent fukk mas naa koo lekk loolu nag yàgg na ma ne ko da nga ma yónnee bu bees tàq
bu subaa booy def ko loolu waaw ma ne ko bu subaa booy def émission da nga koy capturer nga wane ko si écran bi ni Assane Mesere moom muy réyu laa mi démb léegi yónnee naa ko 200000 mu ne ma maa bañ waaw xam nga ni nag nga jël sa téléphone rek naan nii yónnee naa ko la nangam loolu xam nga dafa yomb mais ki mu yónnee muy mën mii wax dëgg yàlla seq nañ ay tranga bu dee dem si kër gi nag bu fekkee ni gis naa mu ni Ousmane Sonko toog na fii Waly Diouf toog na fii Abbas toog na fii ñeneen ñi toog na fii Assane Mesere son bi toog nañ fii bu dee toog gañ fa toog ñun. mais toog gi doo ma ko may. toog gi maa la ko ñaan. waaw. toog gi moom maa la ko ñaan toog gi. këram bu dee bàyyi ko bu cof la bu. non toog gi maa ko ñaan. waaw toog gi këram bu dee ñee na niñ toogee ñun la ñee toogee. waaw demal dinaa ñëw léegi demal dinaa ñëw. bu dee ña fa toog ñëpp niñ toogee ñun la fi ñee toogee. ña fa toog ñëpp dañ koy dimbali. waaw dëgg la. waaw ndax léeg-léeg nga gis nit dem seeti ab malaat nit koo xamante ni malaat la nga dem seeti ko nemmee ko mu ñëw ni diw toog na fii mais dalaa war a wax li tax mu toog fa. waaw dëgg la xam nga ndax am na ñoo xamante dañuy yore biirub taññi. waaw biirub taññi nga ni diw de toog na fii bi sama biirub taññi bi daaneelee mu doon ma seet. am na ñoo xamante ni dañuy yore feebar boo xamante ni feebaru kii la ñu ñëw toog di la yedd di la delloo si naan la yow mënoo boo ñëwee tooñ nit ki fayu nga ni Sëñ Tuubaa la bañ. am na ñoo xam ne dañuy ñëw ba egg si yow yedd la xam nga boole la si pénc mi mais nu mu bokk si pénc mi mais da ngaa war di leeral kenn ku nekk lu mu fa toog ba mu ñëwee lu mu ko fa indi woon en tout cas daal sëriñ bi moom samay man sëriñ la mën a nekk si man taalibe rek laa ne moo tax du ma ko wax dara. yow doo ko dara laa ko dut wax su ma demoon ba koy wax dara dama naan ko mu ragal yàlla muy wax lu am mu respecté doomu aadama yi mu ñemee mu ñemelu boppam ndax kenn ñemeetu ko si àddina ku wax dëgg te yàlla tax kenn ñemewu ko moom. ndax tey jii boo demee bay may ab 5000 ñu lay delloo 5000 bi xam ne ëllëg mën nga koo nettali koo yónnee xaalis mu delloo la ko kenn nanguut a ñëw sa kër ndax képp ku dem këram dana diw toog na fi diw ñëw na sama kër diw ñëw na sama kër fi mu ne nii ña fa daloon màggal daaw nanguutuñ faa dara ren. du am gan ren. waaw ren moom du am ganu màggal. ren du am gan ku fa dem mu nettali ni fa la ñoom Njaay Tuubaa ñi leen dimbali leen ñëw waneel ma sama adresse bi di ko sàkku si ñoom di leen yalwaan bañ dem waneen ko adresse mu xëy ni fii lañ ñëw di lekk sama lekk maa leen jox lekk nit bàyyi këram dem waneen la dereeseem nga koy ndamoon ne fii lañ ñëw di lekk sama lekk te wax dëgg yàlla ñëpp am luñ lekk ñëpp am luñ naan te bu waxee digganteem ak yàlla xam ne nit musta ñëw si moom di sàkku ndimbal gis nga li mu fi joxoon ñoom may mun a jéey ñii bi ñu demee si kaso bi mu ñëw jox leen 100000 ba mu génnee wax ko la ko gars yi ne ko waxal fi ñu la koy dugalal te wallaahi xasim bu fekkee ni lii mu wax nii bu fekkee bëgg na 150000 mën nañ ko yónnee léegi saa njóogu yónnee ko te xam naa amul te mën na ko may na ko may 150000 maa ngi koy sàkk mu doolee ko lu mu dereesee waaw maa ngi koy sàkku Sa Ndiogou na ko dimbali yónnee ko 150000 mu nappee mën naa ko jox numéro am billaahi dinaa la yónnee numéro am nga dimbali ko dugaloo ko 150000 ndax xam naa daa am problème boobu mais daal na ragal yàlla daal politique moom du si amati dara ndax kenn wóoluwu ko dëgg la billaahi xasim son bi duy caaxaan dëgg la koo xamante loo defal nit wax waaw dëgg la de déet non est-ce que yëpp defal la est-ce que déedéet sos lu ma noonu waxuma defal ndax ki mu defal man maa ngi ni nu nguta wax li ma defal te man defal na ma moom bu la defalee du ko nangoo wax mais bu fekkee defalu la nag day créer wax la man yim mas a def yëpp bu fekkoon boole na ma si dinaa xam ne mas na maa defal mais boolewu ma si kon yi si des yëpp damay jàpp ne créer la fos yooyu mu naan damaa jëndi fos saraxe fos yi dem leen dindi saraxe naa fa fos dem leen fii saraxe naa fay fos pour Ousmane Sonko génne si kaso bi et 30 nangam millions 5 fos te fos lu muy jar fas xam naa 200 waaw yow mais am na fas yu cher. fos yu cher yi da koy saraxe fos yi mi saraxe ña ngi ñuy yeew sa mbooy saraxe say fos pour yow ba pare naan Sonko tax ma saraxe fos yi daal wax dëgg yaa xam naa Ousmane Sonko moom ku mën a muñ la xam naa bu koy gis ay ree dana ko jàpp macha allah alaaji léegi baal ma ñam rek bala ngaa ñëw ndax yaay tëj waaw léegi man bala maa ñam damaa bëggoon Modou wan ñu photo bi mu ñu wan léegi mooy photo bi nga xam ne man ak voilà exactement photo bi fii wax toog nañ fi waaw photo salle bii mooy salle bi nga xam ne ku wax mun la toog na fi waaw salle bii nag alaaji Modou salle bi ñu wan émission bi gerte waaw gerte gaa caaf daal lekk lañ waaw gerte daal lekk waaw nay leer rek jërëjëf gerte daal lekk lañ diglu rek waaw xaaw ñëw léegi ñun waxtu wi daaw ci màggal gi ba muy taw la sàkk woon ñu ñëw waneel ko ay moto yu mu doon maye ca Touba bu dee yaa ngi fàttaliku ay moto mooy ba mu ne dama yóbbu ay moto xuma fan damaa bëgg ngeen ñëw wane ko ca màggal motoy pompe waaw jataay boobu mujjul jàppandi ba ñu dajawaat bi Pape Makhtar di def dédicace u livre am ba ñu daje ca hôtel ba mu ni ma kañ ngeen may defal émission damaa bëgg bindub livre dama koy wane dédicacé ko ma ne ko waa baax na su ma demee dinaa waxtaan ak kilifa gi Alaaji Sa Ndiogou émission bi ñëpp xam na ni commercial la ku ko seetaan xam ni commercial la ndax saal ba mu jëloon buñ ko mayut lebaluñ ko da koo fay
mu fay lu cher di def dédicace livre am jaay livre. ma wax ko alaaji ni ko sëriñ bi dañoo soxla pour émission waaye nag émission bi moom day kii livre mu ni loolu de commercial la waaye garaawut may leen ko dem leen. def naa yow bi mu la wooyee wax la ni la nu mu demee da nga ni ko ñun de dañuy ànd ak technicien xanaa nga xool loo ko jox buñ paree waaye sa Njoogu Mbeng nee na garaawul may nañ la ko maag yow ñu ñëw def mu jox ñu caaf ñu lekk ak gerte ga ak xolli bu naqaree xolli ak ndox mi nii dégg nga bañ paree la mu yëkkati muy paas joxe ko mu néew mu bari moom lañ jox suñ caméraman bi ñu àndal duñ ko fenal muy Abdou Top bañ fa jógee mun la mardi dinaa leen woo dinaa yónnee xam naa pour jàpp ñu fay ba tey ba sànq bu sëriñ Abdou Bara Dolly yónnee kenn ci solution xaalis na ko capturer wane ko ci réseaux sociaux yi man mosumaa yónnee 1 franc mosumaa lekk dërëmu mareem sequ leen ko xaalisam moom man araamal naa ko man de ñam naa ko mosuma koo lekk këram kat ba ma fay dem pour wax ni technicien bi fenkat la kii bi ki ko doon laaj ndax moo ni ko son bi ni mu waxee mooy xam na kër gi man kër gi ba ma fay dem ñàkk jànguk sëñ bi moo tax ñu réer ndax bu jàngoon dañuy yónnee localisation ñu ñëw ci kër gi directement loolu pour leeral ko moo taxoon ma koy wax muy wane ni sëñ bi su ma paree léegi dinaa dem léegi ci jim mu defaral ma kii bi dinaa ko yónnee facture bi nga xam ne mooy émission bi ñu ko tourné loon mu dimbali ñu fay ñu direct bi ñu ko defaloon bu muy jaay livre am mu fay ñu ko minimum lu mu gàtt-gàtt sëñ bi ameel nañu 1 million 500 yu ñu war a fay lu mu gàtt-gàtt sëñ bi 1 million 500 war nañu ko fay moom nu mu lijjantee màggal gi la tal muy émission waaw moo Assane nag il faut mu ñëw pour ñu màggal ci léegi nag 1 million 500 yooyu comme nee na kii ne loolu am na loo xam ne mook Sanjoogu la Sanjoogu dana ko leeral mais daal 1 million 500 yi nga xam ne sëñ bi war nañu koo fay maa ngi koy demandé mu fay ñu ko te bu ñu ko joxee ñoo ko moom te bu ñu koy joxe nag bu mu ñu ko yónnee mais en mais ñu ànd ak topp ñu dem filmer ji ko pour ëllëg fu mu ko waxee ñu ni solution wane woon nañ ko dañu koo fay mais mayuñu ko loolu laa ci doon leeral pour wane ni man moom musuma koo ñaan te duma ko ñaan ba àdduna tukki Mbàkke jërëjëf nag maa ngi jéego alaaji man taalibe laa ay taalibe képp moo tax mënuma cee wax lenn kii xaritam la moom wax na ma ko dégg lii laa ci mën a wax xarit la nii ni mën nañoo jàmmoo ginnaaw fayu naa waaw lii laa ci mën a wax saa man wax dëgg yàlla taalibe laa sëñ Tubaay maamam jàppee naa ko sant wi fii laa mën a yem rus nañu baayam macha allah rus nañu baayam rus nañu ñëpp ñu ngi koy ñaanal jàmm bu baax waaw sooy bu de keroog bërki dem xam nga li indi coow li indi wax ji yëpp defe naa ni li ko waral mooy sëñ Abdou Bara Dolly dafa wax ne émission bi ñuy def muy Taku Show toogoon na ak baayam sax bëgg a jënd Walfadjri waaw pare woon koo jënd ci 2 milliards pour ñu arrêter émission bi nga xam ni moom la ñuy def daal di wax ne émission bi yàq der la dañ fee nekk di yàq der looloo tax bu bëgg ñu annuler émission boobu kon defe naa ni nekkul ni ñun ñoo ko njëkk a attaqué waaw gars yi léegi nag bi mu waxee loolu nag ma wax leen kan mooy sëñ Bara Dolly man leen sëñ Abdou Bara Dolly taabalu kiy jaay fii mënu koo jënd yorut mook Lat Joor li Lat Joor di def di ci kaf moom loolu lay dund maanaam day théâtre quoi waaw Lat Joor googoo ko metti nag waaw Lat Joor waaw loolu lay def nag moom loolu mooy viom looloo tax mu metti ko parce que loolu mooy dundam xam nga Lat Joor da koy café day def pour ñu ree day dénoncer mais Lat Joor dégg naa mer na si ne nga dox ko pétin non Lat Joor ne pétin ne fi nga koy tudd déedéet Lat Joor li muy joué laa wax Lat Joor da koy joué quoi nee na nga jël mais pétin moom loolu lay dund waaw yoom comprendre nga après ci nga expliqué ne ma am na kër def na nii ma ne la kër yi moomu ko sëñ Abdou Bara Dolly yorut waaw yorut googu nag xam naa moo ko metti léegi nag mu ñëw pour montrer ne yor na maanaam yëf yi foofu la jóge xam nga sëñ Abdou Bara Dolly dafa yàq boppam ci penc mi ba fi mu toll nii tey maanaam ay mbiram mi ngi ci samay loxo fi mu toll nii yow maanaam tey moom su ma neexoon ma toog fii fenal ko waaw te bu boobaa nit ñi dinañ gëm ni lii may wax mooy dëgg waaw te fekk ne dama koy fenal mais moom bu ma fenalee nit ñi mënuñu gëm fenam parce que ci la dëkk waaw si kon donc moom kenn mënul gëmati li nga xamante ni bi moom lay wax sëñ Abdou Bara Dolly sony bu yàlla dafa dogal bi ñuy def jomet di ko enregistré ci salle bi mooy ci suuf waaw ñu pare jomet waaw mu yëkkati
ñu pare jomet ñu pare mu ngi toog noonu. moom nekkutoon ni moom mooy invité xam nga jomet bi di amutoon invité quoi. mooy jomet wala grand jomet bi ñoom Assane di def nii par vendredi. waaw mooy bi ñu ko doon def fee. waaw oui. ñu pare fekk moom mi ngi toog noonu après am na ku ko invité woon quoi xaw ma kan moo ko invité woon bu ñu paree moom moo dafa waroon a enregistré émission. léegi bi ñu paree defe naa bi tey moo xaw ma bi tey moo doon enregistré xaw ma am daal ku doon enregistré léegi bi ñu paree moom ci jëmmi boppam. moo jël téléphone am. waaw dañoo nuyoo rek moom moo jël téléphone am du sax Wave de Orange Money mu envoyé ma 50 000. waaw te laajoo ko. laaju ma sax. nee na yaa ko sàkku ci yow. déedéet day fen rek. waaye sëñ wóor na yàlla. musu ba koo wax ne ko sëñ Abdou Bara Dolly may ma nàngam musulam. ok. moom moo ma ko envoyé. waaw. benn bis mës na ma toogaat tamit ba tabaski jot. waaw. mu envoyé ma 50 000. ok. ñaari yoon yooyu envoyé na ma 50 000. waaw. yaa ngi dégg yan moo tax année Assane li muy wax noonu. yan année la woon ñu jox ko lii 150. lii yan année la woon. yàgg na li may wax ni diire na ah. waaw. kon du soin bii mu ni soin. déedéet loolu day meew rek wax dëgg fa yàlla. am sëriñ la de. wër na yàlla. yaa ngi dégg. waaw. loolu nag. ñun wax dëgg fa yàlla dogal na. à chaque fois ay nit dinañ ñëw fii léegi la sax nit jógee ba bitim réew. ñëw fii yëkkati xaalis may. may ñu dëgg la loolu daa am problème. loolu yàgg naa am. nit yàgg na yëkkati xaalis envoyé la ko. loolu yàgg na am. comprendre nga mais moom li nga xamante ni bi moom la def daal di ne maa koy sàkku. ci moom moo ko sàkku ci moom loolu fen wu rëy la. wax dëgg fa yàlla maa ko sàkku ne ko sëñ Abdou may ma nàngam. te moom nee na dañ may fay. xam nga imaginer c'est que déglu sëñ Abdou Bara nee na man dañ may fay. moom mu di ma fay. waaw. te li mu bëgg ci man munu koo am saa yu nekk maa ngi koy wax lu ko naqari ba papaam di jooy boo ko wax mu ne ba papaam da mu ko di la jox. ba noppi mu continuer di ma jox man am naa doole de. am nga doole kay. yow mënoo am ci nit ki lu la neex. yaa ngi continuer di ko jox. ba sa papa am ci lu ko naqari. mës na maa woo jox ma papa ji. wax dëgg fa yàlla xam nga papa ji nekk ku baax. ku baax la papa. mu woo ma jox ma ko papa ji jour boobu dafa wax noonu ñu daal di ree ma ne ko waaw sama waay la de vraiment xam nga ñu daal di waxtaan. dañoo waxtaan sax waxut ne lëf yi naqari na ko wala kii ak yooyu. nekkuñu ci loolu. mais moom ci jëmmi boppam. li nga xamante ni bi moom la wax ne mi ngi ne man dañ may fay may wax lu ko ne léegi moom na wax kañ bi may fay kan la ma doon wax loo ne ndax la ma doon wax def naa sama mission wala defuma ko. waaw dëgg. bu fekkee ne daf maa fay pour ma waxal ko. loolu mooy li nga xamante ni léegi 100 000 yooyu. waaw 1 million 500 yi ñu yoreel na ci jël 100 000 am. non dinaa ko envoyé 100 000. waaw envoyé ko 100 000. léegi boo man ko envoyé 100 000 dinañ ko capturé teg ko fii. xam nga ko jot na bu ko defee. 100 000 am yooyu. mu bañati koo tudd. waa léegi nag parce que waa léegi non seulement laaju ma ko. waaw. est-ce que comprendre nga moom moo ko yëkkati woon jox ma ko. mais danaa ko delloo 100 000 yi. mais itamit alaaji. danañ ko capturé teg ko fii. léegi moom xam nga amut capture. waaw. day wax noonu rek. waaw. mënoon naa ñëw rek. jaar fi mu jaar bu ma jaaroon ci mbedd mi fen mi. fenal ko te lu ma ko fenal nit ñi gëm ko. waaw léegi alaaji mais yàlla dimbali na ma. wax dëgg fa yàlla jomb naa. waaw di ko fenal. léegi alaaji nag léegi waaye loolu waaw. léegi nag. mais itamit pour àdduna jël ñu témoin. waaw Cheikh Abdou Bara Dolly amel nañu 1 million non 500. may nañ ko ci xol bu déedéet sedd guy. déedéet loolu may nañ ko ci xol bu sedd dañ ko ko mayoon de. alaaji yàlla ko maye loolu woon. sax wax ci sax maanaam di ko wax sax jaru ko woon. alaaji dañ ko ko mayoon. non may nañ ko ci xol bu sedd dañ ko ko mayoon. guy. alaaji yaa ngi ñun ñoo tourné ji woon waaw déglu ma rek. ñun ñoo tourné ji woon. d'accord mais waa déglu ma dañ ko doon dimbali donc. Déedéet. comme nag léegi affaire def na fi. waaw nañ continuer suñu dimbal ñun. loolu waaw dañ parce koy- que nit ki ni mu mel bu ko ci fekk waaw. dañuy jox may suñu 1 nañ million ko ci 500. xol bu sedd guy waaw. incha allah bu ma wàccee ci plateau bi danañ ko dugalal 100 000 francs waaw ne capturé ko ko sa 100 000 la ngi noonu nga capturé ko. capturé ko incha allah bu ko defee nag léegi nag leneen lu mu waxati ne dox dama ko ay fen la waaw. bu ko defee nit ñi xamee ko noonu jërëjëf man de jox na ma man moom ñëwal ma ko demoon. man de wax dëgg yàlla alaaji. bàyyi loolu bu waaye xaaral léegi man. xaaral léegi alaaji. déedéet man mi nga xam ne man nga joxoon yëf yi ma ànd ak équipe. waaw. yàlla xam na ne Assane ngi nii keroog gis nga bi ñu paree li mu joxee ci paas. ki ñu àndal. non yorul lañ ko jox. non kii moom dama ko xam mais bu doon keneen dama naan ko da koo kott sëñ bii ma xam li muy joxe barke yàlla yorul sëñ bii ma xam li muy joxe ëpp na lii. as di la joxe xoolal ma ni ko Assane ma ne ko baal ñu jox ko ki ñu àndal parce que yàgg nañ tournée ji. non non yorul nit joxe dara ñu jox ko ki ñu àndal daal di toog. pour ginnaaw mooy liggéey mooy waaw comme mooy liggéey mais yàlla xam ne ba ci
alaaji émission yu bëri Assane dañ koy woo mun leen lijjanti leen caméraman bi ñuy àndal waaw mais bu dee ñun garaawul bu dee ñun garaawul gis nga keroog Mbàkke gi ñu demoon Assane a ngi nii gis nga li ñu yónnee woon ñoom bi ñu pare li ñu envoyé daal ne pour yéen la Assane dani ko envoyé ko top mi ñu àndal barke alxuraanul karim dërëmu 100 francs Mali ci Mbàkke baare googu jëluñu ko ci voilà léegi xam nga loolu moom mooy li nga xamante ni bi mooy li am solo xam nga parensaay àddina moom sooy bu nit bu mu la yóbbu ci terrain waaw mais na fay rek de déet yàlla te kon loolu noonu mënoo wax ne mënuñu wax ne may nañ ko ba pare di ko xaaj ba noppi di ko xaaj mais dañ ko dimbali loolu moom léegi nag moom xam nga wax dëgg fa yàlla incha allahu rabbi na xaar tuuti rek bu ñu wàccee fii dinañ ko boo ko yónnee man la ko yónnee waat di waaw naa ko jox 100 000 non xam naa soxla na ko wax na dëgg parce que xam naa ni soxla na màggal gaa yi ñëw waaw ñu jàppale ko mu kii ci góorgóorlu ci màggal yàlla na ko yàlla jàppale léegi yow luñ loo koy conseillé mais nag c'est que fi mu dugal boppam tamit moo baaxut quoi xam nga fii mu dugal boppam nii dafa defe ni day détruire mais mi ngi yàq boppam kon alaay xoolal fajar gi bi ma yeewoo seetaan si vidéo bi loo koy conseillé li ma njëkk a def mooy damaa jël numéro am waaw dem tàppe ko ci sama yónneekaay ni sëñ bi est-ce que sëñ bi dama yónnee non da lay jékki-jékki envoyé loolu far ma dem xool ko maa ngi ma mujj ñëw seq xaalis man de seq nañ ko moom man moom wax dëgg yàlla seq nañ ko wax dëgg yàlla mais daal loo koy conseillé hélas loo koy non li ma koy conseillé mooy mu bàyyi wax lu dëgg mi ngi détruire boppam mi ngi yàq boppam quoi te xamul ni mi ngi yàq boppam maanaam nit la koo xam ni toogateeg moom sax wuurut xam nga loolu c'est grave maanaam nit koo xam ni dem nga ba nga xam ni nit ñi bu ñu la gisee dañu lay moytu maanaam foofu la dugg d'accord ndax bi mu demee si Jamil Sané bi mu demee jaare ji Jamil Sané daa egg si ñu ne ko noonu yow moom munoo wóor parce que mën na ñëw nettali fa leneen muy damay jaale si Jamil ñu ne ko munoo ne na Jamil ñëw waaye parce que attention mën na jaxase famille de mën na ñëw ne dugal na fa 2 millions maanaam c'est grave waa ji ayca non dama ko yërëm de waxtu wi jeex na tàkk publicité xam naa télé bi quitté nañ ndax ñoo ngi def si journal Assane wax na dëgg de bi laay mën naa ñëw ni joxe naa fa 2 millions fa famille ba tas dóoranteeg kon fekk war yàlla fukki junni la fa jox sooy bi Assane sax fii la ko war a dugalee numéro bi noo ko dugal numéro bi fii nga envoyé ko ma envoyé ko léegi xaaral Assane jox indi numéro kii bi ma envoyé gën a gaaw sax doli tàppeel numéro bi léegi appel numéro bi ba defee ñu kii bu ko envoyé sax fii laa koy wan kii bi waaw waaw wan ne envoyé na ni envoyé nañ ko xaalis joxal gaaw loolu mën na cee jënd kii ay fruits ci màggal mën na cee jënd fruit waaw numéro bii la numéro bi moom si waaw du ma tudd numéro bi rek 77 boo ko tuddee mën na kii waaw non du ma ko tudd dégg naa tudd na sa numéro ma ne ko bu ko tuddee ñu dem yóbbu ko si yoon de dégg naa tudd na ko de non numéro hélas bi nangam dégg naa tudd na ko si émission bi de nangam ki ko doon laaj na ko seytaane la buur kooku dina am bisam buur toog bi mu toog ak moom noonu waaw léegi bàyyi ko rek buur ko ni maa ngi rek léegi am defal somme bi boo xam ma wane ko léegi numéro baa ngi noonu envoyé buur bañ la moytu sa bopp envoyé so kii baa ngi noonu léegi nooy def man de sama sëriñ la man son non non enregistré woon numéro bi ba pare de déedéet xam nga am na foo koy imoon la noo koy def dafa nga enregistré ko man daal man am na ab sëriñ man sa Abdou Mbacke Bara Dolly daal léegi waaw dama koy copier ak a baax baay léegi ma ne ak a baax baay baayam dañuy seetaan rek ndeysaan léegi dugalal somme bi bu ko defee soo paree ñu wan ko fii Modou mu koy ko ñu wan nee na bu la nit waxalee lu jaaduwul da nga koy copier non non son bi indee ko fi ñuy dugal andi ma dugalal il faut nga di ko il faut nga indi fi ñuy dugal xaaral ma la rek xaaral andi ma dugalal parce que numéro bi il faut nga bind ci dara defe naa da ngay def xam aw ma numéro am sax xaaral Njóogu Mbeng waaw defal siiw numéro Njóogu Mbeng def naa siiw léegi nag defal kii voilà léegi fii laay waaw loolu la kon yow xamoo foofu non léegi xam nga man mi ngi noonu sax numéro am sax aw ma ko far dugalal boo gisee di nga gis turam voilà léegi gisoo turam xam naa ko de bu koy gis numéro son bi numéro bii la moom la numéro bi moo ko moom de xoolal fii balaa may valider moo ko moom kay Assane ma xool xoolal 77 500 nangam non du ma ko teg 500 nangam 500 waaw nangam 64 waaw damay bañ mu nekk Assane Mesere jox la beneen numéro léegi capturé ko mu delloo ko ma yónnee ko xam naa ko de boo ko yónnee mu ko yónnee mu da si teg waaw mi ngi nii envoyé nañ ko léegi dem na bind na tur wi léegi dañ ma am lu ma nëbb wan Modou li ci def mën naa am lu ma nëbb mooy boobu waaw léegi Modou xam naa war na see jot xaa damay nëbb numéro bi damay nëbb kii bi mi ngi nii nëbb naa commencement wu turam kii numéro bi léegi Modou zoomal affaire bi waaye ñëpp duñ ko delloo xaalisam bi mi ngi nii waaw ku ko yoreloon dara booy ba delloo ko voilà moo xaaral rek moo doon koy zoom waaw mi ngi nii de man na da nga see defaale fere yi ba def na frais def nañ frais c'est bon Modou mi ngi nii leer naa léegi nëbb naa numéro
léegi Sanjoogu envoyé na ko 100 000 francs yooyu la ko kon sëñ bi Sanjoogu amee la tul dara léegi yaa ñu ameel kon 1 million 500 Sanjoogu baal na la ko waaye waaw dëgg dafa daal 100 000 laa def des na 1000. luy loolu non yow yaa ko may non frais da nga ko may noonu la def naa frais. def nga ko frais non damaa defoon ne defuma frais yi. moo tax ma ne des na 1000 pour ma dolli ko 1000 yi pour mu mat. waaye léegi doo ko jox ab si barkeelu si màggal gi. waaw yónnee ko 25 000 mu sàkk bu ko sàkkoo da nga ko jox. alaaj yónnee ko 25 000 xam naa dina bu. alaaj yónnee ko 25 000 pour ma déet baal ba mu sàkk ko baal ba mu sàkk ko jàppale si màggal gi. léegi bu fekkee ne am na kii mën nañ ko. damay ragal nag Assane wiiri ni ko jox ma 100 000 Sanjoogu day font barki alxuraan am na fitu woowaat ko ni ko jox comme ne ma maa lànk sëñ bi daa xoromu de laa lànk la naa ko naa ko sëñ bi xoolal yow sëñ bi lii weccet la si yow yónnee waat ma ko léegi nag muy noonu kon mbir yi leer na affaire yi du woon ay kii ay wax la woon rek waaw pour wane ni nag soo bu toog na fi Assane toog na fi waaye ñëwaguma ci ñoom waaw boo ñëwee ci ñun waxal la fa xew rek dañ laa tourné la émission may la ko wax dëgg yàlla ñu defal la direct ci sa salle ba nga doon jaayee say livre yi may la ko yéey nañ fa gerte gerte nga ñu fa jox ñu daje fa ak suñu yaay ja Maam Jaara Faam nuyoonteeg moom kafre daal di dem ñibbi boobu ba léegi ba nga ne Assane mardi dinaa la woo ah wala mën naa woo Assane mardi moom de alaaji man Assane mën naa mardi affaire bi de yow maa ngi yaakaar yow kay xool rafet njort bi nga am fi yow bi nga ne am na li sëñ bi joxe ma rafet njort ni ko toog léegi rafet njort ni moom rafetal njort sëñ bi moom ay mbiram daa jaxasoo ba ndeysaan